assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne li ko tax a jóg mooy bu nit ki toogee ci jotaay bay jóg wala jotaay ba mat wala mu doon jël kàddu te xamut ba xam def na bàkkaar ca jotaay ba wala mu wax ko fa wala ci biir kàddoom wax na ca ay njuumte wala ay rëcc-rëcci wala ay erreur mu bëgg yàlla jéggal ko. moo tax mu ne addikru inda alqiyaami min al majlis. bu nit ki toogee ci jotaay bay jóg wala jotaay ba mat wala sax mu doon jël kàddu ba kàddoom mat te xamul ba xam ca jotaay ba def na fa wala mu wax fa bàkkaar wala ca kàddoom ga wax na ca lu ëpp wala ay rëcc-rëcc mu bëgg yàlla jéggal ko. loolu ana lan la ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. mu ne an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man jalasa fi majlisin fa kathura fihi laghatuhu fa qaala qabla an yaquuma min majlisihi dhalik subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk illa kaffara allahu lahu ma kaana fi majlisihi dhalik rawahu tirmidhi wa qaala xasanun saxiix. dañuy jële ci abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku toog ci jotaay bay jóg wala jotaay ba mat léeg-léeg am ñu ne jotaay ba tas waaw wala mu doon jël kàddu ba kàddoom mat te xamul ba xam ci jotaay boobu mu toogoon ba jóg wala jotaay ba tas def na fa wala mu wax fa bàkkaaram déet ci biiri kàddoom xamul ba xam wax na ci ay njuumte wala ay rëcc-rëcc wala lu ëpp am déet mu bëgg nag yàlla jéggal ko mbooleem lu mu defoon wala mu wax ko ci ay bàkkaar ci jotaay ba wala lu mu waxoon ci ay njuumte wala ay rëcc-rëcc wala lu ëpp ci kàddoom. nee na képp ku toogati ci jotaay bala muy jóg ci jotaay ba na wax baat yii te mooy subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka. ma waxaat ko subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka. képp ku toog ci jotaay laata muy jóge ca jotaay ba mu wax baat yii wala mu doon jël kàddu laata muy jóge fam doon waxee mu wax baat yii bay boo mu dalal xelam sant yàlla te xam ne mbooleem lum defoon ci ay bàkkaar ca jotaay ba wala mu waxoon ko ci ay bàkkaar ca jotaay ba wala mboolem rëcc-rëcci wala ay njuumte wala kàddu yu ëpp yu mu rotaloon yàlla dina ko ko jéggal dina ko ko baal effacer ko ko. kon baat yi ngir jéem koo tekki mooy yow yàlla maa ngi lay soreeleeg lépp lu yelloowut ak sa màggaay maa ngi lay sant di seede ne yow dong yaay buur di la jéggalu samay bàkkaar ak di la tuubal. mbokk yi xadis bi Tirmidi moo ko solo
te nee na xadis bu rafet la te wér. mbokk yi dañuy taxaw ne fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yéen di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëf wassalaam